sëñ mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla na ko yàlla may mu mottali ay nalam rawatina loolu lu am solo loolu di université Touba bi keroog bi mu yebalee ay nit yebal ku mat ndaw nag sëñ Bass Porokhane ku mat ndaw à tout point de vue man de boobu laa koy doo gis mais bi ma ko nee jàkk dama xam ni kii ku mat a wóolu la ci bépp fànn bi mu waxee dañ ko ne nangul nañ la waaye wax ji moo am solo dafa ne sëñ bi nee na bu ñaari nit tongoo di dóorante xeex bi métti boo buggee atte doo jàpp loxo kenn bàyyi keneen ki continuer di dóor da ngay jàpp seen loxo ñoom ñaar ñëpp ñun nag boobu ba léegi ñu ngi ne tekk toog waaye gis nañu ñoom ci xaste ci saaga ci tëkkuwaate la ñu nekk boobu ba léegi ñu koy gaaral kilifa yi rek te yemale mbir mi foofu. nga nekk ci parti politique ñu naan ko Pastef parti bi nag am na muy doxee tey jii nii gannaaw événement yi fi am ak ñu ñëwaat ci parti bi réorganisation est-ce que jaadu ji est-ce que amul ñeneen ñoo xamante ne tey ñoo ne ci biir parti bi. waaw parti bi def naa mun nañu côté boobu mun nañ ci gaaw li may njëkk a wax mooy mbégte bi ma am ci bokk ci parti bi tudd Pastef mbégte bi ma am ci bokk ci parti bi man waa Pastef dañ may sagal saa su ne ci anam goo xam ne dama naan ñii mënuma leen delloo mënuma leen fay sagal gi ñuy sagal